asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum Sénégal maa ngi siyaar ñëpp di bëggee ñëpp waaw surtout Télé Futur leader mi xew ci jamono moom mi nga xamante ni fekkewul dara rek mu daal di lépp falaaw ala ma ni waaw maa ngi siyaar ñëpp daal. waaw Matar bis bi moom wax dëgg yàlla yow kenn du la wax lépp ndax bis bi dafa doon ci ñun benn jour boo xamante ni dafa exceptionnel ndax dafa bokk ci ñu carrière surtout Kadior tempo danse mu nekk Thiès bis bi nag bu leen gisee bu mel nii c'est parce que lu ñu liggéey bari na te Thiès ñëpp xam na ni benn groupe moo fi nekk muy Kadior tempo danse yàlla dogal nag depuis boobu ba léegi ñu ngi ànd di liggéey bu rafet tam mais à travers Thiès Sénégal macha allah dem nañ grand théâtre dafa ay festival mais Thiès il faut que mu mel ni tey ndax tey jeunesse bay xewle tey Kadior tempo danse moo xewle tey jeunesse Thiès waa moo xewle moo woote lii mënut a ñàkk ñu dundal Thiès ci wàllum culture wàllum pecc démb ak tey moo waral tey ji bis bi ñu woo ci gis ngeen bis bi nu mel ala daw mi macha allah lu ji indi woon daal ci gàttal ak enrégime mooy bëgg Thiès sukkali Thiès ak culture ak fecc démb ak tey loolu waral tey bis bi war a mu mel ni waaw Kadior tempo danse c'est une compagnie ku fekk ñëpp xam nañ ne fecc dafa bokk ci éducation dafa bokk ci social ak tey fi monde fecc bi toll moo waral ñu Xaadim Ndiaye suñu maestro ndeysaan moom maa ngi koy nuyu en passage di ko ñaanal fan bu gudd moom mi am initiative bi bu rafet bii formé Kadior tempo danse ak i moroomam lii boo ko gisee ci en résumé mooy su ko liwaat Thiès rek mooy compagnie la bi nga xamante ni nii ñun fecckat yi bëgg ñoo saaw ndax Sénégal Dakar Kaolack fecckat yi dañoo saaw mais ñun dañoo bëgg a dajale fecc Thiès bañ doole benn moo waral Kadior tempo danse bi objectif bi nag leen la muy jëm ca kanam dooleel Thiès ak culture du Sénégal mooy li ma la wax léegi rek fecc éducation la jamono ji ngi toll éducation la day yar dafa bokk ci social te léegi élèves yi xale yi ndaw yi ku jug la ñuy fecc ku jug la ñuy bëgg fecc ndax yàlla suñu borom balaa nit bee judd sax dina def ay mouvement mais léegi ñun suñu cosaan fu ñu yóbbu fecc bu maanaam dañ koo yàq topp baara mbay bi si muy xool say génn say arwa loolu bokkatul ci fecc léegi ñun dana si tey ñoo mën a wan nit ñi lan mooy fecc ñun suñu fecc da daan woote da daan yeete dañ daan am doom suñu yaay am doom yu génte wala ngénte exemple yooyu souci yooyu noonu lañ bëgg a révéler teg ko ci yoon ba organiser ko maanaam dañ koy sensibilité ba maanaam dañ koy innovation la boo xamante ni dañ koy def pour nit ñi xam lan mooy pecc dëggantaan ndax léegi dañuy pecc dans le vent ñuy fecc rek mais fecc day yeete day wane parce que nee naa la léegi social la fecc dafa am éducation da lay teg ci yoon te c'est métier de ba nga xamante ni c'est métier de vie mën nga see gagné ci lu nekk mën nga cee wane lu nekk comme ku gàddu sa saak dem bureau c'est pareil comme pecc mais tey suñu cosaan ak suñu Sénégal gi dañoo yàq pecc bi ku ci nekk gën say affaire say awra def ay n'importe quoi non fecc nekkatul foofu non nous les jeunes d'aujourd'hui dañ ko bëgg a innover léegi dafa xamante ni kat démb gars yi fa ñu tegoon fecc ak tey xam ne wuute nañ am na avancement loolu mooy suñu objectif en fait. may conseil mooy jeunesse thiessois su ma nee jeunesse thiessois bàyyiwuma Sénégal ñu conscientiser suñu bopp suñu xel ci li ñuy def muy pecc mi ndax nit ñi xamante ni pecc nit ñi war nañ xool pecc teg ko ci yoon boo xamante ni amaana sax yow mi da nga daan mer ñëw seetaan li ngay fecc dem seen kër bàyyi loolu ndax loo jàppoon sa xol moo xam mer la moo xam lu baax la moo xam lu bon la ñun objectif boobu mooy suñu yoon maanaam fësal fecc ba ñëpp xam ne fecc mi léegi day yeete day éduquer da lay teg ci yoon ba nit ñi comprendre lan mooy pecc ndax lépp wax la gestes yi mouvement yi ñëpp ce sont des paroles yoo xamante ni doomu aadama yi comprendre luñ ko waaw c'est à nous ñun ñoo xamante ni comprendre nañ ko ñu wan ko public yi wan ko téléspectateur ñu xam lan mooy fecc en réel loolu suñu objectif en fait c'est-à-dire Télé Futur leader ci job bu naas bi muy def macha allah et puis seen loolu sappo
waaw salaamaaleykum maa ngi tudd Khadim Ndiaye danseur maître chorégraphe kadior tempo danse Thiès ah. waaw kadior tempo danse nag compagnie danse la mais bàyyiwul benn danse traditionnelle moderne contemporaine lépp dañ koy def li tax ñu formé kadior tempo danse tamit mooy maanaam Thiès ñun ay dafa bëri ay artistes. Mais amul kenn ku nekk ci benn compagnie bu taxaw maanaam artiste fi nekk lu bari maanaam ci mbedd dañuy kii rek ci duñ dëggal seen bopp. ñun ñu ni pourquoi pas nañu former suñu compagnie tuddee ko kadior tempo danse comme si ñun Kajoor lañ dëkk ñu tuddee ko kadior tempo danse compagnie bi tamit mi ngi créé wu 2008 ba léegi ñu nekk ci gox non dafay composé. Il y a beaucoup de festivals yu ñuy dem yoo xam ni au niveau national la yàlla nag ñi ngi bëgg mu yóbbu ñu international mais national amul festival bu ñu fi demoon. maanaam compagnie la compagnie dafay am bureau dafay am président am trésorier am manager am secrétaire général am comme ni association yi di mel mais en même temps mu am ay tëggkat am ay fecckat. yu jigéen ak yu góor nag ñun ñoo sóodewu formé compagnie bi di ci liggéey boobu ba léegi quoi. waaw mais journée tey bi dañoo yàgg ne fi Thiès di jouer ci ay hôtel di dem ay Ndakaaru Louga di jouer affaire yi noonu te Thiès gi ñu dëkk xamuñu ñu à 100% parce que liñ ciy jouer bëriwul ñu ni pourquoi pas ñu def benn création maanaam wone li nga xam ne moom la ñu am fii biir Thiès. moo tax ñu def création bi tuddee ko un monde uni pour wane ko Thiès gépp ñu xam ni maanaam ñun ci li leen nekk ci li ñuy yëngatu moo waral création bi quoi. waaw sant moom ñi ngi sant Thiès gépp parce que woote ñu wuy si la rek dafa jafe di jiital ci sant bi directeur du centre culturel bi mooy Matar Sidi Mbaye parce que ñun amoon nañu idée bi mais buñ ci soree ba yegg si fii yàlla ak moom la parce que moo ñu teg ci yoon ko teete ñu maam def ci xaalisam def ci léppam pour affaire bi réussir quoi yéen tamit ñu ngi leen di sant parce que lii dafa yombul mooy déranger wu gàddu seen i bagage ñëw def interview bi ak ñun loolu beneen affaire la ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm bu baax a baax a baax. waaw waa Sénégal waa Thiès maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér a wér di leen màggal man maa ngi tudd Adama Diop ñii di ma wax Ado Flit ñii di ma wax Ada Baye Fall di artiste dëkk fii Thiès màggee fi yaroo fi lépp lu ma xamit ma jàngee ko fi ci art ak yeneen métier tamit lépp génnu ma jéggaani ko fi laa ko jaayante jàngee ko fi ba tey ma ko fiy dund di ci génn di dem ci yenn dëkk yi di ko jaayante di ñëwaat waaw Kajoor tempo dance Kajoor tempo dance maanaam Kajoor maanaam ku ko dégg sa xel dem ci Thiès
kon danse mooy lan fecc waaw kon Kajoor tempo danse kon maanaam mën naa ne kon Thiès fecc parce que tamit jaadu na parce que tamit Thiès beneen affaire la mooy lu may wax rek kees gi sunu kees gii nii keesu maam Seera Fall la kenn xameewu leen ci caaxaan ci dëgg rek lañ leen xamee fu ñu demit ñëpp a ñuy nawloo fonk ñu respecté ñu bu wér kon nag Kajoor tempo danse loolu noonu tur boobu noonu du saayir daal maanaam mais nag ak fecc mu gën waaw ak fecc si tempo ak fecc li nga xam ne tamit dafa gën ci bëtu nit ñi du fecc bu salte bu ngay gis bi nga xam ne da nga koy gis di am loo ci sikki sàkka wala lu ngay lam-lam mais lépp si discipline lañ ko teg ndax Kajoor tempo danse bi Kajoor bii nii du caaxaan quoi waaw voilà waaw Kajoor tempo danse nag maïs ci lu ñuy yëngu amaana bëri na parce que Kajoor tempo danse lépp a ngi ci biir lépp parce que boo xoolee troupe bi dinañu yëngu ci melo danse bu ne dañ ciy yëngu du amuñu ci danse bale kese dañuy def danse yu bëri te tamit ay artistes lañu yu nga xam ne ay artistes polyvalents lañu amaana koo ci gis même bu dul art bii nii ñuy yëngu métier art bi mu ngi beneen métier boo xam ne mën nañ na art la quoi te koo ci fekk tamit ci métier boobu noonu taxaw na ci te lépp génnul Kajoor tempo danse ay art peintre mu ngi ci biir art décor xam nga art sculpture façon art bu ne gars yi ñu ngi koy yëngu ci biir Kajoor tempo danse te lépp génnul Kajoor tempo danse moo tax mooy lu ma lay wax Kajoor tempo danse amaana mooy lu ma lay wax rek parce que mu ngi ci biir keesu maam Seera Fall gi daal kon lépp a ngi ci biir mas baa ngi jégal bismillah aywa woy sant yàlla falaaw Babacar maa ngi centre ba nii dama war a jouer mais après ci kanam tuuti su ma paree rek du ma guddee dinaa la woo incha allah bàyyi bëggee waaye maas jaajëfatoo maa ngi jégal lu wér waaw maas maa ngi tuub de maas lu garaaw nga ma laaj parce que lii nga ma laaj nii moom amaana ñu bëri tamit nii la leen jaaxalee parce que man ñu bëri flûte lañ ma xamee ñenn ñii nii flûte rek tey jii buñ ma ñëwee fekk tey jii may tëgg jémbe wala may foor jémbe mooy lu ma laaj bu sànq ba moo ñëwaat ba ci foor bii nii parce que lii nii may tiire may karole nii lii kenn fooralu ma ko man maa koy fooral sama bopp dara yéemu ma ci bant bi maa koy yóbbu ci lawbe bi mu wax ko lu ma bëgg dimension ak lépp mu yattal ma ko nu ma ko bëggee ma ñëw traiteel ko sama bopp ba mu doy ma defarlu samay cerceau ci menuisier métallique ba ñëw wut samay corde defar sama jémbe ba mu mool kenn du ma ko defaral bu njëkk nag ba dara dul dara amaana dañ daan dem soow suñu benn maes bu baax bu ñuy wax Tiijaan muñ daan defaral jémbe yi mais nag nit ki man pour man ci lu ngay yëngu lu ne bu yàqoo war nga ko mën a réparer quoi man loolooy sama gëm-gëm ba tey jii ay cung yi ngay gis yii yëpp dara yéemu ma ci lu ne mën naa laa defar 0 ba 100 parce que loolu yàlla dimbalee nañu ko quoi waaw mais nag kon ma dellu sa question bi ñu bëri flûte lañ ma xamee mais nag jémbe laa njëkk a def ko flûte man avant flûte dama tëgg jémbe parce que samay maestro yu baax ñi nga xam ne lu ma xam ci waar bi yàlla ak ñoom la te du ma tàyyi di ko wax muy waali ak jaag mbaay waar bi lu ma ci xam yàlla la ak ñoom ñaar barki maam Seera Fall ak ñoom Bekaay sunu baay Aliou Kayta yàlla na fi yàgg te wér pëlëng waaw man nag jémbe ñu bëri kon nu ñu ma mel ci flûte ñi nga xam ne bu ñu ma gisee may flûte rek lañ ma xamee am na ñoo xam ne tamit jémbe rek lañ ma xamee tey suñ ma gisee may flûte ñoom da leen di jaaxal ñee tamit suñ ma gisee may jémbe da leen di jaaxal mais ak leneen ak yeneen yu may def yu nga xam ne ñoom ñooñu ñëpp gisaguñ ko maa ngi ci ruq di ko liggéey xam nga yeneen instrument yoo xam ne tamit ñun balaa ñoo def dara génne dara day fekk ñu maîtriser ko moo tax ñu ceeneeg moom di ci nekk ba keroog yàlla di def mu sotti ñu ñëw waaw man daal lu may tàggoog jaam ñi daal mooy xanaa di dolli ñaaxaat rek ñun suñu kees ji mooy lu ma daan yàgg a wax te loolu du jóg sama làmmiñ
mooy suñu keesu maam Seera Fall gii ñu am nañu tàppe xol yi booloo doon benn te xam ne ñun fii nii ñun ñoo fi ne loolu du li dañ ñoo bokk ndey ak baay muy artiste musicaux traditionnel ak lépp ñun ñoo far nañu bennoo boole xol yi déggalante déggoo sax ci dëgg te loolu rek parce que dëgg mooy mujj te nangoo doon ay Baay Faal wàcce suñu bopp te loolu kese moo fi ne ñun bu ñu neexoon teg suñu bopp fu ne mais gëmuñu loolu pour man loolu du aar bi artiste dëgg da ngay wàcce sa bopp ak koo mënti doon ak noo mënti mel cëppalal sa bopp xam ne yow waaw wàcceel sa bopp ci suuf si te xam ne fi ngay mujjee non du mën a yomb de tey jii nii mooy lu ma la wax rek du mën a yomb de tey jii parce que Kadior tempo dance lii nii dañ koo yàgg a bëgg ma ne ko dañ koo yàgg a bëgg barki borom maa ngi yóbbu. Nous vous souhaitons de passer un très bon spectacle. Nous n'avons pas oublié de saluer la présence des autorités, la commune de Thiès Nord, représenté par le président de la commission culturelle, M. Meng, merci d'être venu, et l'ANCO de Thiès est là également, et l'ensemble des acteurs, l'équipe du centre culturel régional de Thiès. Donc nous vous souhaitons de passer un très bon spectacle. Marie, bonsoir. Vous approchez, ça on va commencer le spectacle.
Monsieur le président de la commission culturelle, justement de la commune de Thiès Ouest, pour un mot. Il vient de me demander est-ce que c'est à vous la peau. C'est à la région de Thiès, c'est au Sénégal, justement c'est au même pays pour participer. Monsieur Meng. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di am kontaan bu baax daal monsieur Mbaye vraiment tey moom je suis très réjoui xam naa ne moom culture Thiès moom amatul lu ñu naan après quoi donc je me présente, je m'appelle Ndiaye Mbaye, je suis le vice-président de la commission culturelle Thiès Nord donc maa ngi fi teewal le nouveau maire Birame Souleye Diop et le président de la commission culturelle Babacar Mbaye mais vraiment ñun ñu jógee maire yi réccu wu dañ fi doon ñëwee lii moom c'est une fierté pour la commune de Thiès Nord pour la région de Thiès Nord te boo gisee bon may laajte aussi bon côté tourisme def naa ci 35 ans parce que dama am famille boo xamante ni dañu yëngu ci tourisme te dañuy soxla ñu mel nii moo tax ma doon laaj directeur ndax c'est tout bien mais vraiment vous faites la fierté de Thiès. On est très content. Merci également aux partenaires APCO. Merci également au grand chorégraphe, M. Omar Sen, de votre dans l'effort. Il ne s'est même pas reposé, il est venu rejoindre Kadior Danse parce que c'est sa famille. Kadior Danse, c'est sa famille. C'est un grand chorégraphe qui fait beaucoup pour la danse au niveau du Sénégal. Merci Omar. Et merci à toutes et à tous, Jules Dramé pour l'APCO, pour la logistique. dëgg yàlla jàmbaar festival lañ jógee ñëw def lii xaw ma woon lii lépp mënuñu sax li ma yaakaar xaw ma maa leen encouragé leen fii. Khadim Bamba Ndiaye, celui le chorégraphe, celui de responsabilité. Monsieur Kandé, le directeur adjoint du centre culturel. sunu kilifa mooy Mahmoud. sunu grand frère la mais boo fekkee sunu biir dafay mel ni ñu ne moom ay morom la ci groupe bi la nekkoon di fekk mu dem ba yaramam mënatu ko mu ñëw collé ci groupe bi ni du bàyyi loolu gëm-gëm la moo sama maa ngi ay secrétaire général bu Thiara Ndiaye pour ñun ñëpp Thiès lañu dëgg wax. Merci à tous. Je vois la présence également de Paco, artiste comédien. Adama nous il est donc rendez-vous samedi prochain, le 28 mai, ici avec M. Isaac, pour le festival des arts.